tawten bismilla koddidam gondo do serero o boydo e galle he kono sheikh omo wonde tiadele o buran sellude ala photo safraki o ronki joni non wiino ballamu sabu Allah so tay won ko bawda hen balliramu sibu Allah dunko sheikh ko dunko hom min aske be ne bali ko mi ardo mi anda yimbe ben goddo serero mo wona ciernajo mi yan ciernajo goddo dunko juutdo njolo a jalid ko koreji ma ko koddije am boydo kono na jongalle ma ala koddije am boydo mine nene ma ko non kabi ko nenda mine yumma ko min gonno musibe on ko neddo rewdo ko nawnaare honno ngo wondi mbora gu moja nendo halam du fulo mo mala jala mi tala jale a yafoto de moja mer boja aduna koko yata aduna no yaaji ha kono hino faadi ko fottete wotta iyu rawandu no benna e kallu yetta hayre fiyandu a anda so ndu wonda e jom mayru da hediti ko mi kalante kom wallahi mbaɗa heɗi man min on mo wonɗa kalde nawnare ko wondi ko min tottimo nden nawnare ko mbiɗa ko heɗi to kam moƴƴa waɗa ni noppi ma ɗin mbimami nawnare ko wondi kon kullel makko nge ko min jaggi kullel makko nge ibamoto holno mbawirɗa ɗum elle wona julɗo komi julɗo ɗum noon ko fi julɗo waɗana par ce que ko waɗilan kon ko waɗilan ko ko kanko ɓuuri wonde probléme min ka an par ce que a yi neɗɗo tun a ƴettike mo a hoynimo a feni Allah ko ɓuuri añude e aduna ko neɗɗo fenowo ka an ko an do sendidirlan e ɗimmojo makkon par ce que kanko are ukkidirlan e ɗimmojo makkon o wowli min komi haala ka Allah ko on ɓuuri añude ko neɗɗo fenowo wadda kawtal kono Allah wi kadi so toñima sa to so neɗɗo toñima yaafo an ñani fo aɗa wara Allah kono warduma kono hay hoorema musnata ko ɗum ɗon noon mi yedda o toñi kam mi hollaymo min kadi o toñi kam eyyi joni jinmi ko ballami saabu Allah komi ballatama kanko kam o yii wona ko an waɗno ballamo ittanamo ɗum puni tinno saabu Allah Allah tawi ɗum saabi Allah tawi ɗum saabi Allah saabu Allah mi wawa korko koye sumayru gonda saabu Allah fadumi noddamo yewti ɗon on pamodiray mi wawa pamo o wata ɗum annade pamotiray mamadou annade saabu Allah eyyi mi hokkam ɗum rek saabu Allah on pamotiray miɗo yiiɗuma ha miɗo yiiɗuma ko senggo fittadam mais ɗum ɗo mi wawa sokhna ande mamadou wallami ɗum ɗon mi wawa bojal mi wawa tino oppumi noddamo tan noddumo bisimilla min mi sheikh sheikh ona e lancu kadi arana sheikh tu kay aduna wona haydara aduna wona haydara so neɗɗo waɗima hunde yafor ɗum saabu Allah Allah ɓuuri wawde yabde jobdi Allah ɓuuri jobdi bani adama salamu aleykum waaleykum salam yeksil wote yaw waaw ayi neɗɗo on ko rewɗo ha rewi sheikh sa daali nak sheikh sheikh sëriñ mamadou laa doon waxal ndax mu dimbali la jàppale ci li nga nekkee waxtaan nañ ci nag nee na incha allah moom xam naa ne war na koo mën moo tax ma waxtaan ak moom liñ naroon dem ma lay yóbbu ci sëñ Sow moom moo gën a jege waaw xam nga bëjël may ma foofu tuuti ma dog la yow daal dangaa jàpp ni daal picc buy naaw di dem rek war naa xam ni man damaa feebar nekkatuma góor impuissance la ah
yow ki nga xamanteni xawma fu mu joge xawma mom moy kan xawma lan la fi dindit xamé nako bax jakatu banana nga ma indil ngare ma ki mën na la fajj jakatu banana banana nga xamni mo gëna yolom tous les fruits banana mo ci gëna yolom nga indil ma jakatu banana net mo ma na la jëlé ci li soxna nak wax teug yalla nak yap nga ma bu jël yow kuma yap nga yap ma wessu nga indil ma jakatu banana mo ma fajj ki luma xam luma xam ba war ma fajj Cheikh, tu n'as pas besoin d'un homme. Tu es venu à la maison avec lui dans la maison. Depuis que tu as remarqué que tu as fait un homme qui a été fait pour lui dans la maison. Ha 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 ha! Qui l'a fait dans la maison? Tu ne sais pas ce ya ko gëna xamé ndax yaangi naan jaykatu banana la nang ko xeb way nit jotta xeb nit deug de nit jotta xeb seen mangi deggulu de mangi deggulu mangi tuk bu baakha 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 ni ma nekké nak metti na trop bu la dalor nga xamni metti na waye man bimu dal man xamna ni metti na lo mu meuna dimbalé te djimi yalla rek tax nga def ko même bu nekk sax ci man nga xol ci soxna mi nga xamanteni ni wax deug yalla sax jour mu may firndel sa tiofel gi mu am ci yow dimbalé ma lool rek waxama ko lool waxama ko lool mamad non o wima o tuubani allah o tuubani wallahi o ya wallu mo mballira mo sabu allah wallahi e tadi sabu ganndiral hakkune men wallahi o wi o juumi kadi mo juumata ala wallahi joon non o tuubani allah o tuubani ma ya wallu mo sabu allah ma bañ mune nene mo bañ kon ko xol li may ba du du ci cerno mune jenti ma wul mune lan mune mu ngi lay deg lu nga wax waaw nga bal ma ak man nga bal ko ak rek dotuko defati sonna trop chaque jour man ak sama soxna ci bir neeg dañuy am ay problème rek di xulo xamna ni xulo bi mom xam nga ko xulo waaw billahi o ya ya fam ana ni de bi nani ko wul ko lako wasere ne di makko wadi haami wadi mo konko mi wadi mo nene deg na li nga wax waye sa ñakab yar motax bamu def la lim la def landomo hakkune makko e mo hotantaw Allah tagudomako ko kanko adilantoñude kana kanko adilantoñude landimo parce que ko bi wolani mako yo wolan oya nadu ngo wolani mo ko don woni probleme ngamengo nene deg na li mo dede nene yak mom kan mo togn na nga waxal yalla man mako togn man daay man togn kat la mako togn mako tapas mako togn man togn kat la billahi ma la togn man xamani man mala togn man mala togn ok baxna baxna da si do tan ha mer bojel Allah jaarama jaarama ala ko ala sab wallahi ko fono wal sab o do ber ko hay koko mi jaggimo do min tigi mi torto mo yo yaafo parce que il est bido fop o yi dalé jon soudou makko néne mom tam mi ngi lay djéglu ma fami ko condition no mi jonnata mo simi ittay ko mi wadi kon néne condition la lay jox mun nako dindi way ci kaw condition ne ko man prena tax pour simé ko tatune pour rek mo bal ma ko lol prena si tay mi ittay ko mi wadi kon ilande ma hande en tant que mi do ka galle do mi mayde ko yo wonu tiagal am kala ko mi wiimo si min yo joolo do si mi inni mo yo liggo dum si min mo yo yahudo yaha do vami kala ko mi nuli mo dal ko yo wad hay mi inni yo yo mayi joni yo jettu labbe hirsito o maya so jabi dum don o ara do mi ittana mo jono iya nena baba condition yi nang ko may jamu ci keur bu la ne demal nga dem bu la ne togal nga tok bu la ne teudal nga teud luma wax nga wax luma waxul waxo lolou boko nango
fi nga tok leg leg la koy dindi nga dox sa soxla nangul na lepp lu ne ko bu ko nexé sax sa bu bëggé julli ma tankal ko ndox mu japp sa bëggé sangu ma duggal ko ci bir toilette rag ko bam sa becc lu bëgg lu na yalla jam lo bëgg ma lay tégal ay ataya nga ma yonni ay banana ma koy dem indi lo bëgg lu ne ma défal lako man dal na li dëng na fonctionné nak o jabi fofu wa na sama ko dam fo jabi fonctionné rek ok yo wala do nena nga tudd fi man ma tudd do laj ko ndax damay jaxat wala damay dupp laj ko lol damay jaxat wala damay dupp ba pare legui nak comme non la man ma ngi dem ma baye len mamadou yaaka ndar mu wala ala ala unde fo no mari sabu ko sabu mami woni wadi de manum kanko tay men fotno mi salmintanum ala joni te mamadou on kaldi on famu men famu do faara okay mi tayra ko dum mi ala ala mi ala itude joni mi ala itude joni si tawi condition jidi mi joni modi ha o wali di en fo den ka galle ga ka on swat mi tanaymo so o reglal condition jidi mi tata ko dum don won der ton avami halammo toni ni ko yata on mo wonduno omo mi yeyeno banana ina mo jonni jinne makko ko mi hetti jinne makko hunde ko on andi fi on jinni ala afami yu halammo on asma mabbe ko mi nene ko mi hetti mo ndeke asma mo mo nango asma nene lolo tax dekla kun lolo mo tax kun juf munuma fajj mo nango asma dekla dekla légi nak néna condition yi wa yaak mom ci kër bi wa bu fekkante né respecté nga amul bénn problème wana non li da ko non aw dina la top comme kuy def umra dina la top comme kuy def tawaf di wër kaaba gi rek ni dina la top comme talibi ni muy topé sériñam dina la top yo xamo sax ok dina la tarbiyu amul bénn problème c'est le maître tous les conditions ici dans la maison. Il n'y a pas de problème. À toi, bien. Porte-toi bien. Ok, merci beaucoup. Porte-toi bien. Merci beaucoup. Sois bienvenu. Ok, merci beaucoup. Tu es tous les ham-ham. Tu es tous les ham-ham. Tu es tous les ham-ham.